tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour kiñ dippee Ngoné Saliou Diop di akub journaliste ginnaaw ba kookee di président Bassirou Diomaye Faye démb daal di tekkee nombal tànk kiñ dippee Tanor Thiendella Fall mi nga xam ne moom moo nekkoon DG bu DGE kookee di Ngoné Saliou Diop yëkkati na ay kàddu daal di si àddu si li ni mel kii di Ngoné Saliou Diop ne kiñ dippee Tanor Thiendella Fall moom mooy figure bi représenté politisation de l'administration ci eeru kookee di président Macky Sall ne kiñ dippee Tanor Thiendella Fall ginnaaw bañ ko tabbee DG bu DGE kookee daa woon sénégalais yi que ne moom liggéeyul Sénégal liggéeyul sénégalais yi waaye kii di président Macky Sall lay liggéeyal te ne kàddu yu yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Tanor Thiendella Fall ginnaaw ba mu fi nekk DG bu DGE am na ay décision de justice yu bàyyeekoo ci juge biñ dippee Sabassy Faye ak juge biñ dippee Ousmane Racine Thior te ñooñee dañoo waxoon ki ñu dippee Tanor Thiendella Fall en tant que DG bu DGE ngir kookee mu daal di jébbal ay fiches de parrainage kii di président Ousmane Sonko ngir mu mun a bokk ci élection présidentielle 2024 yu ñu génn waaye ne si li ni mel ki ñu dippee Tanor Thiendella Fall dafa bañoon ba daal di tëdd ci suuf daal di koy def nag daal di jalgati yoon ci réew mi di Sénégal ndax ne kookee daa àndaloon ak kii di président Macky Sall rek moom moo sababoon mu daal di amal li ni mel. donc ne kii di Tanor Thiendella Fall lu kii di président Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn daa am ngandam rôle bu mu ci joué te ne si li ni mel ngir mu daal di koy def kookee di président Macky Sall moom moo ko doon instrumentalisé en tant que ku jiital administration ci réew mi di Sénégal. donc ne kiñ dippee Tanor Thiendella Fall dañ ko tabboon ngir mu daal di jaamu jafe-jafe askan wi waaye ne kookee dafa taamu woon di jaamu kiñ dippee président Macky Sall. ginnaaw li ni mel kiñ dippee Diéguy Diop mi nga xam ne moom moo nekkoon directrice ci direction biñ dippee la direction de la promotion de l'économie sociale et solidaire kookee nga xam ne jege ñaalewu kookee di président Macky Sall la si lu yàggul dara la génnoon daal di amal démission jëmale ko ci luñ ko taboon directrice foofee waaye ndekete kookee avant muy daal di démissionner daa am akum ngandam détournement bu mu amaloon ci direction boobee. xibaar boobee nag moo ngi bàyyeekoo ci benn inspection interne buñ doon amal ci direction boobee. inspection interne boobee lu mu daal di xamle moom mooy que ne direction boobee budget xaalis bi ñu leen joxoon dañ ko waroon a utiliser ci ñeenti semestre kon ñoom ne semestre bu nekk direction boobee 25% la ci waroon a utiliser. inspection interne bi daal di wëyal ne ba ñuy amal audit jëmale ko ci direction boobee ci deuxième semestre bi lañ ko fekkoon donc ñoom ne 50% la direction bi waroon a utiliser ci budget wu xaalis bu ñu ko daal di jox waaye ne ñoom dañoo daal di fekk direction bi daal di utiliser lu tolloog 85% ci budget xaalis bu ñu ko daal di jox. inspection interne bi ne direction bi ñoo ko joxoon lu tolloog 74 millions de francs CFA donc ne chaque semestre direction bi 18,5 millions la waroon a utiliser donc ne buñ tollee ci ñaareelu semestre bi direction bi 37 millions la waroon a utiliser waaye inspection générale bi ne kiñ dippee Diéguy Diop ak équipe am bi daal dinañuy utiliser lu tolloog 62 millions de francs CFA donc ne budget xaalis bi nga xam ne moom moo des ci direction boobee ci waxtu bi ñuy wax nii ci 11 millions de francs CFA la daal di toll te ne loolee dans les normes ci 37 millions de francs CFA la waroon a daal di toll. ginnaaw li ni mel rapport interne bi daal di wëyal ne ci saytu bu ñu doon saytu direction boobee ba fa kiñ dippee Diéguy Diop daan ko diriger waa direction bi dañoo utiliser woon lu tolloog 31 millions de francs CFA ne dañ koy jënd ay matériel waaye inspection interne bi ne ginnaaw bañ saytoo 31 millions yooyee fan lañ daal di dugg 1 million yi rek lañ daal di gis fu mu daal di jaar waaye 30 millions yi des yëpp amul benn traçabilité maanaam kenn xamut xaalis boobee fan la daal di jaar. ginnaaw li ni mel mbër miñ dippee Saloum Saloum daal dinañ koy teg loxo ginnaaw ba muy jaay drogue ci réew mii di Sénégal mbir moomee nu mu demee moom mooy que ne gendarme yu bokk ci sûreté urbaine ginnaaw ba ñuy amal benn patrouille
dañoo duggoon ci benn baar ca Jëppal foofee nag la gendarme yi daal di fekk kiñ dippee Saalum Saalum waaye kookee di Saalum Saalum ginnaaw ba mu gisee gendarme yi ci saas yi daa am luñ jëloon daal di koy lokk li ni mel nag moom moo sababoon gendarme yi daal di ñëw daal di koy jege si ngir jéem koo fuyote waaye si li ni mel kii di Saalum Saalum dafa bañoon ba daal di tëdd si suuf li ni mel moo juróon ak jàppante bu jaaroon ci diggante mooma ak gendarme yi yooyee waaye xeex boobee lu muy tartar gendarme yi mujj nañoo maîtriser kiñ dippee Saalum Saalum ba noppi daal di koy fuyote ci biir fuy boobee nag le gendarme yi daal di gis que ne kookee di Saalum Saalum dafa yor 4 kebaawu cocaïne waaye tamit dafa yoroon ay liaasu billet ba tey ci mbir moomee gendarme yi ba ñu yóbbu kiñ dippee Saalum Saalum ci poste ba kookee di Saalum Saalum da leen doon jéem a corrompre ndax waxoon na ñu daal di jël xaalis bu nekk ci moom ak cocaïne bu nekk ci moom daal di koy bàyyi mu daal di ñibbi waaye li ni mel gendarme yi nanguwuñ ko te daal di nañu placé kiñ dippee Bébé Saloum en garde à vue ci réew mi di Sénégal. ginnaaw li ni mel gouvernement bu bees bi ci jiitalu kookee di président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bañ fi amee lu tolloog 3 mois ci boppu réew mi te ñooñee di doon dox ak prudence ci bépp jéego bi ñu doon amal ñooñee dañoo passé à la vitesse supérieure daal di yokk cadence bi lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne démb ci conseil des ministres bi ñu daan amal kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay amal lu tolloog 82 nominations li ni mel du gulet ndax avant loolee nombre bu gënoon a rëy ci nomination bu kookee di président Bassirou Diomaye Faye amaloon ci ab conseil de ministre moo ngi tolloon ci 25 waaye tamit kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay xamal premier ministre am bii di Ousmane Sonko na daal di préparer déclaration de politique générale am bi daal di koy amal ngir gouvernement bu bees bi daal di mën a jublu ci grands travaux yu mu war a entreprendre ci réew mi di Sénégal waaye tamit kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay wax ki ñu dippee Moussa Balla Fofana ngir kookee daal di taxaw temm ci 1000 logements yi nga xam ne état bu Sénégal war na ko entreprendre ngir loolee daal di am ay jéego yu gaaw ba sénégalais yi daal di ciy bénéficier wu ba liñ dippee location daal di wàññeeku ci sénégalais lambda bi nga xam ne day dang-dang yi bés bu yàlla sàkk. kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di wéyal ne ngir ñu daal di mën a coordonner action yi nga xam ne gouvernement bi moo koy entreprendre nañ daal di créer benn cellule de communication bi nga xam ne dina jokkale kullu jëf bu ministère di am pour ministère yëpp di nekk au courant ci beneen ministère bi lu muy amal bu ko defee mu daal di am benn cohésion ak benn communication bu continuelle ci gouvernement bu bees bi. directive yi ni mel la kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di joxe démb ngir gouvernement bu bees bi tàmbalee amal ay liggéey yu am solo ci réew mi di Sénégal. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.